muy wax ne lan mooy sababu bi tamxarit damaa xam lu ñu sabab gi maanaam bu dee def gi feet moom nee naa njuumte la du feet ci li nga xam ne feet ci lislaam waaye am maa nag doon bisu mbégte moom loolu moom daa bokk al ayaamul faadil yi nga xam ne seenu fadl seenu ngëneel dafa sax ci ay ahadis yu wér lislaam tudd ci ay xew-xew yu war a tax mu doon bisu mbégte ci noonu war a doon bisu tawfeex ci noonu ay ahadis dikki tegtale yi ñu ciy def ci yenn yi mu mel ne koor gi ak yaatal sa njaboot ak yu mel noonu doon tey ca des nag xëy na ay ahadis amu ca waaye daal jaraa bi xaa amalu saalih nit ñu baax ñi fi jaaroon gis nañ ñu ko daan def te loolu it lu baax moom amut waxtu li bon tey mooy nga bëgg koo sàkkal waxtu da fu dul waxtu wi rek dëgganu fa loolu da ngay soxlaa am dalil al muxassisu yaxtaaju ila dalil mooy at taxsiis yaxtaaju ila dalil ku bëgg a jagleel nangam sàngam ne lii kat bis sàngam képp lañ koy def da ngeen di dalil waaye ku bëgg ne lii sàngam kenn du ko def bis sàngam it da ngeen di dalil lu baax moom amut temps amut jamono xëy na nag yi ma àndal ci xumbee nag yooyu moom mi ngi noonu daal wax dëgg xawma fu mu sababoo xawma lu ko njëkk a sos xam naa daal minal ayaamil faadila moom fadailul afadilul ayaam fan yu baax yu ngeen xabaar na ci dàkk ngërëmal yàlla di ci yokk ay jaam di yokk baax xam naa ne ci la bokk ndax am na xew-xew yu ci xamul yoo xam ne la war yàlla tànnal ko bis boobee dana tekki rek ngeen loo xam ne am na ko ci bis bi am nañ ko wallahu taala ahlam bis sawaab